rahmatullah sama mbokk patriote yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar waa di ñëw di wax Mame Mbaye Niang lu gudd te bariwut yow Mame Mbaye Niang foo toj Mame Mbaye Niang foo toj Mame Mbaye Niang yaay kan Mame Mbaye Niang ku la fal Macky Sall la faloon wàcc na yow it wàcc nga nee nga dangaa ami jabar ami mbokk ami doom waa président Ousmane Sonko nag du fii nga taxaw lu ne nga waxal ko bay wax ay zakuzek yu kenn xamul te lépp ci ay fen la ay sos la yow dangaa gën président Ousmane Sonko bu gëneel dee am moo la gën ndax moom sàccul fenul yow nag ci sàcc ak fen ci nga doon dund di ci dundal sa jabar di ci dundal sa askan di ci dundal say doom nee na ñooy yaay dossier Prodac yi kii nañ ko effacé nañ ko loolu génnewu la ci Mame Mbaye Niang xam nga lu ñu doon xaar nga def passation de service ba pare te xam ne ñoo ngi ci sa kaw loo seen muy ñëw rek xamal ni président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñoo ngi ci sa kaw fii nga toog yi wax nga naan nañ ko teg ci dëgg te bàyyi parparloo parparloo xanaa ci yéen la fekk baax parparloo yéenay ndeyam yéenay baayam yéenay maamam yéenay bàjjanam yéenay nijaayam te parparloo nag ci ay fen Mame Mbaye Niang di nga wuyu de 29 milliards Prodac liir ya ci juddu woon at moom sax léegi ñi ngi doxaan te liir yooyu sax xamoon nañu dossier boobu nga bëgg fee ñëw tur ñu lëndëm ne yaay dangay wax ba wër ñu naxuloo kenn sa bopp ngay nax te ku la xool ak nii nga bufee funki di niroog bañ a dugub xam ne yow amatuloo ay nelaw yow ci ay somnifère ngay dund ndax sa xel dalul boo tëddee doo nelaw boo tëddee sa conscience de tranquille ndax xam nga li lay xaar Mame Mbaye Niang yàkkamte wuñu de ndax gis nga sàcc bu dul raw jarta yàq yi nelaw te mooy yow ñuy wax fii nga ne yaay 200 millions ngay laaj danga bëgg kër Ousmane Sonko bi waaw ba jaay sax kuddu cunwaar yi jaay nangam yéene néeg la boroom a cay fanaan tey sa añ ñëw na tey sa bés ñëw na gis nga toroxtaange googu nga ko doon yéene boo sàgganul yow yaay torox ba ni tott yaay kiy torox ba ni tott ndax yow alalu askan wi nga jël ni ko dëniix ngeen muuc suñu deret doyu leen ngeen ne léegi nag yaxu yuq bi ngeen di laaj moo tax Sénégalais yi ànd nañu fulla ak fayda ak mature tonni leen sànni leen ca sën wa te xaw ma ñande waaye yéen moom xaw ma da ngeen di opposé wu xaw ma opposé wu leen waaye fii moom dootu leen fi am dara bu yeboo ngeen jéem a dëbbi ndox mbaa ngeen xaw ma nuñ koy waxatee lal bas ak jaay géej ak yéet ak tuufa te xam ne yéen a fa dee yéen yàqu ngeen ba faaw te dootu leen baax ba ilaa yow min bashar wasalaam